بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki xarit yi am di jàmm yi ñu ngi leen di nuyu ba gën a tedd gën a sell te moo di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. di ñaan yàlla mawlaana subhanahu wa taala moom mi nu may ñu tàmbali koor gi fa tabarakallahu ba am ci lenn ci ay fan, waaye di ko ñaan nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim yàlla nanu ko eggale ci alhamdulillahi rabbil alamin. ñu dellu si war rek ci seen waxtaanu yóbbalu koor, ndax yàlla subhanahu wa taala moo wax ni fa zakkir in nafaati zikra. tey nag waxtaan wi dañ koy jëmale ci ñi nga xam ni fa tabarakallahu koor war na leen waaye ñu dem ba ci biir ñu amee ngant. bu ko defee mu mel ni ki nga xam ni tabarakallahu woor na waaye mu dem ba ci digg bi mu mel ni dafa am tukki bu ko bert, ndax yàlla subhanahu wa taala lépp lu mu sant jaam bi rek wutal na ko solution. bu ko defee yàlla subhanahu wa taala moo wax ci alquranul karim baada auzu billahi min alshaytani irrajim wa in kuntum marda aw ala safarin fa iddatun min ayamin uxar. yàlla dafa wax ni yow ki nga xam ni yow yaa tàmbali woon koor gi, bi nga demee ba ci biir ab tukki farata bert la, nee na bu boobaa commenceel ci bis bi nga xam ni tabarakallahu yaa ngi takku di waajali tukki boobu. bu fekkee ni juróom-ñetti fan nga jotoon a am, boo ñibbisee rek ci juróom-ñetti fan yooyu ngay sof ci say bis yi nga xam ni moom ngay commencé waat pour mën a àggali. waaye bu boobaa boo ñëwaatee pour continuer sa koor, bul fàtte ni da nga war a yéene waat, ndax yéene woon nga woor weer wi yépp waaye ngant ñëw mu mel ni da ngay commencé waat sa yéene kon. yàlla subhanahu wa taala nee na bu boobaa fa iddatu min ayamin uxar
la nga jot a woor wutal foo ko bindu baa nga takk ko bu ko defee boo ñibbisiwaatee ci jàmm rek mën a continuer waat bu fekkente si nii bi ngay ñëwaat fekk na koor gi des ay fan bu boobaa yow bis ya nga xam ni ci voyage yi la la fekk yooyu ngay wàññi rek daal di mottali sa koor waaye nag bul fàttee beesal sa yéene mu am keneen ku des waaye yow mi nga xam ni tabarakallahu yaa voyagé yàlla subhanahu wa taala nee na wa an tasuumu xayrun lakum boo leen wooroon de mu gënal ma ndax jëfandikoowul sax baatu fadl waaye xayru la jëfandikoo waxul wa an tasuumu fadlun lakum waaye dafa wax ni wa an tasuumu xayrun lakum te baatu xayri moom mooy loo xam ni ku ko am yow rek yaa ko am ci jagle keneen amu ko wala keneen mënatu ko am bu ko defee kazalika ki nga xam ni dafa feebar waaye waxuma feebar boo xam ni da nga toog ba mu neex la rek nga ni dama feebar rek toog jàpp sa njàmbur ne man comme dama woor ba sentir ni dama feebar daal naa dog sama koor doo ko defee noonu ndax lu nekk da nga koy jaarale ci yoonam waaw kay yow feebar nga waaye bi nga feebaree yàlla def na nga dem xooli ki saytu sa wàllu wér-gi-yaram bi nga demee ba mu xool la mu digal ni la yow kat daan nga woor waaye dafa mel ni boo continuer mën nga cee jëlee loraange daat lay jox ay tegtal wax la ni la nag garab yi ma lay bindal boo ko toppee incha allah mën naa am fii ñaari fan wala ñetti fan di nga wér bu ko defee kon yow bu boobaa sa responsabilité wàcc na la ndax da ngay daal di jëfee la sa médecin dëggal bu ko defee sa ndigalu médecin boobu dafay nekk sa ndëgër laay ci sa wàllu wori dafay nekk sa ndëgër laay ci sa wàllu toog gi ngay toog bàyyi ñetti fan yooyu mu la wax ni da nga koy dog ndax amaana boo ci wooree mën nga cee jële loraange bu ko defee fa tabarakallahu bu fekkente si ni bis yooyu mu la jox yow sentir nga ci daal am nga wér-gi-yaram bu ko defee daal boo wéraatee rek sof ca bis yàlla dese woon nga ñëw mottali ko bu ko defee bu ñu waree nga mën a mottali waaye yow mi nga xam ni yaa feebar ba dellu siwaat bul fàtte ni da nga war a yéene waat ndax yéene woon nga ba am juróomi fan wala juróom-ñaari fan ngant daat lay deb kon booy dugg siwaat rek da ngay yéene ndax bu fekkoonte si nii amoo benn ngant yéene gu njëkk ga rek yóbbaale na bis yépp waaye teewul boo xëyee yeesalaat rek fa tabarakallahu mu gën a baax mu mel ni koo xam ni tabarakallahu dafa nekk jigéenu wérut kooku bu fekkente si ni dafa sentir ni li mu ëmb mën na loru fa tabarakallahu kooku tamit dafay daadi dog waaye sax am na ñoo xam ni dañu wax ni moom dafa war a leel waaye am na ñu wax ni warul leel waaye daal loo ci mën a dégg bu sentiree ni moom daal
ëmbam bi bu wooree mën na ci jële loraange waaye waxuma la moom sax waaye ki mu ëmb sax mën na cee jaare jëlaale loraange moom mën na dog kooram fa tabarakallah mu mel ni ki nga xam ni moom mooy aji nàmpal gi fa tabarakallahu moom bu fekkenti si ni iza xaafat ala waladiha walam tajid man tastajirhu lahu moom bëgg naa woor waaye bu fekkenti si ni amul koo xam ni mën na koo jël mu nampalal ko doomam ndax xale bi dafay bañ kooku tamit bu boobaa moom tamit dafay daldi dog kooram waaye nag moom bu boobaa dafay daldi leel nag buñ koy wax mooy ki nga xam ni woorul waaye dafa am luñ ko wax ni danga koy daldi génne joxe ko muy tollu ci liibar walla liibar ak genn wàll bu ko neexee saa su xëyee rekk mën na koo génne bu ko neexee mu ëppal li mu waroon a génne def ko kilo walla kilo genn waa liibar walla kilo liibar waaye daal li ñuy bañ mooy mu yées wa tabarakallahu mu mel ni ki nga xam ni dafa woor moom itamit am na lu ñu sopp ci moom mu di soccu waaye yal na nekk soccu boo xam ni tooyul ba am ndox ba kiy socc di ko mën a muucu waaye daal bu fekkente si ni am na socc boo xam ni mi ngi koy soccoo loolu tabarakallahu sopp nañ ko ci aji woo ji soccu nag lu am solo la ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni lawla an ashuqa ala ummati la amartahum bissiwaaki inda kulli wudu nee na cey sama xeet wi xam naa ni dama leen di bañ a sonal rek te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni dafa gisoon jamono ji ñu nekk nii di ko dundee mu ne dama leen di bañ a sonal rek waaye li nekk ci njariñu aji socc gi socc rawatina ki nga xam ni dafa woor boo leen xamoon li ci nekk de di ngeen koy jëfandikoo waaye man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama leen di bañ a teg loo xam ni day metti dama leen di bañ a teg loo xam ni seen jot du leen ko may dama leen di bañ a teg loo xam ni dafay wàññi ci seeni activité àdduna loolu liñ ciy déggee mooy tabaarakallahu kii wax ji dafa am teggin am yar rek te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ñu ngi ko war a déggee daal mooy comme man li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax loolu dama koy daal di jël def ko sama farata mu am benn saxaabi bu mag bu bindoon ci benn xasida di wax ci wàllu socc daal di koy commencé ci inna siwaaka yurdi rahman
wa hakaza yubayyidu al asnaam nee na inna siwaaka naka soccu waxul ak soccu nag ki jëfandikoo socc bi lay wax nee na yurdi rahman tabarakallahu nee na dafay bëggal yàlla subhanahu wa taala nee na yamu ca wa hakaza yubayyidu al asnaan nee na soccu yamul foofu rek ci mën-mënam waaye bañ yoo xam ni xalloon na sax wala mu am melokaan wu warul woon a am bu fa soccu jaaree day daal di weex tàll noonu la ko toppee di tagg soccu li mu mën a def ci ki soccu ba tabarakallahu daat ci feeñal ay njariñ yu baree bari bu ko defee ki nga xam ni tamit tabarakallahu mooy cheikhul kabir mën nañ ko waxee noonu mooy ki nga xam ni ndawam yépp jox na ko lislaam mooy ki nga xam ni ndawam lépp jox na ko sharia waaye mooy ki nga xam ni ndawam lépp jox na ko sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ba yàlla dogal mu dund ci ay at loo xam ni wér gi yaramam mayatu ko mu wóor kooku tamit dafay dog waaye bu dogee il faut que mu leel 60 miskina bu ko neexee bis bu buy xëy génne ko bu ko neexee mu dajale lépp daal di koy génne waaye bu fekkente si ni mi ngi koy génne mu daat koy séddale ci ay jëmm yu wuute bu ko defee yi wadee gën a yaatu bu ko defee ki nga xam ni moom koor gëre passé ci 2023 bi daf ca amee woon ay bor ndax ngantal wér gi yaram kooku fay ga da ko waroon a gaawee waaye comme yàlla def na xëy na wér gi yaramam ba bi koor gi di dikk fa mu nekkoon rek la nekk kooku dina fay waaye moom du leel ki leel mooy ki nga xam ni dafa sàggane kooru daaw ga ba gu ren gi egsi mu xëy rek mën a jameet ci kanamam kooku bu boobaa non seulement dina fay la mu bàyyi woon en même temps dafay daal di leel bu ko defee bokk na ci yi nga xam ni sopp nañ ko ci aju woor ji mooy kafu lisaanihi mu téye làmmiñam ndax itam koor nekkul bañ a lekk waaye nekkul bañ a naan waaye nekkul bañ a jonjoo ak soxna yi waaye cër yi nga xam ni dafa composé doomu aadama bi yépp dañu war a woor bu ko defee jigéen ñi nga xam ni tabaarakallaahu ñooy nekk ci waañ yi bu ñu daal di egsee ci wàllu mos lu mel ni xorom sib nañu ko waaye bu càggante amee ba mu jàll nag ñoom nañu xam ni def nañ lu xaraam ki nga xam ni dafa tëdd tabaarakallaahu jonjoo ak soxnaam waaye bi muy yeewu gis na ni ay yéreem setul
waaye fekk na loolu ba muy xew na ca guddi ga la waaye bi fajar gi jotee mu daal di jóg xëdd kooku nag bu boobaa dafay daal di dem sangu rek daal di continuer kooram kazalika ki nga xam ni amoon na yéenay jug pour daal di sangu fa tabarakallahu far yàlla def mu biddanti tardé na julli suba ga ak julli fajar ga waaye teewul kooram dafay wér waaw ki nga xam ni tabarakallahu moom itam waroon naa fay ay bis waaye bi laata koor gi di egsi mu xaw ko yéexe fàttaliku waaw kooku bu boobaa na sittuna Aïcha radiyallahu anha defoon rek lay daal di def ndax bu musaane amee bor bu weeru Shaaban ñëwee rek daf ko ciy boole waale bu ko defee mu mel ni li ñu amoon ci waxtu daa dinay jeex ñu fas yéene yamale waxtaan wi fii incha allah ba ñu dellu siwaat ci kàttanu yàlla di ñaan yàlla subhanahu wa taala boole ñu ci min allazina yastamicuuna alqawla fa yattabicuuna axsana di nuyu tabarakallahu jàmbaar yi nga xam ni ñoo liggéey bu set bi ba ngeen mën ñoo déglu di ñu seetaan di ñaan yàlla Sénégal yàlla na fi yàlla doole saxal jàmm di ñaanal borom kër gi tabarakallahu fi nga xam ni bëgg na yëf yi egg foofu yàlla na fa egg ak jàmm incha allah mu fekke ko ñu fekke ko waaye tabarakallahu di ñaan koor gi tamit yàlla bu mu nekk suñ mujjum koor mu néew mu bari lépp luñ fi jaamu yàlla yàlla na ko yàlla nangu in uridu illa al islaaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu بسم الله الرحمن الرحيم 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 بسم الله